qiyaamullaahi topp taxawug yàlla mbaa nga ne doylug yàlla jàlla màgg na waxalaate mu kawe bi nafsihi ci boppam burhaanuhu layam wa xadin jëlaa feeñ na te mooy law annahu doonte naka moom xadd kaana nekkoon na muxtaajan di aji aajowoo ila shay'in jëm ci dara minal maxalli ci jëmm jàlla màgg na waxalaate mu kawe la kaana kon mu nekk jàlla màgg na sifatan di aw melo wala takkoonu te du nekk daata tisaafin di boroom ak melowoo bil mahaani ci almahaani id tabuunu ba dana bir wala bi maanawiyatin du caagéenu ci maanawiya wataani te yile yaar lëxoo ñeel nañu yàlla kon nag fa laysa do shaani déet boroom mbir ma sifatan mu di aw melo do shaani mooy cosaan ba tey boo xoolee li ëpp ci yax yi dañuy bind wala yakunu daata tisaafin bil mahaani id tabiin dañoo fartaamu rek jàng wala takkoonu mu nëbb xiya mu dellu ci sifatan nga xam ne id tabiinu ba tey xiya ba ca nekk day dellu ca sifatan dafa jàll si ci ni ñuy layale doylu gi yàlla doylu ci boppam lii dëgëral ne yàlla dafa doylu ci boppam sëkk-sëkk mooy da ngay wax ne bu fekkoon ne nekkul ku doylu ci boppam sëkk-sëkk benn nga ne dafa nekk xarad maanaam di aw melo woo xam ne faaw day fekk jëmm rekk mu taq ca te kon da nga waxoon ne yàlla kat dafa meloo almahaani ak almaanawiya day daldi deñ almahaani bul fàtte ne mooy alqudratu al iradatu al ilmu al xayaatu al zamu al basaru al kalaamu maanawiya mooy yàlla doon al qaadiru al muridu al aalimu al xayu al samihu al basiru al mutakallim bu fekkoon ne yàlla da di xarab di aw melo woo xam ne mën nga taxaw boppam sax faaw day fekk jëm rek mu taq ca kon ci dëgg-dëgg du melowoo maxaaneeg maanawiya te li wóor moom mooy maxaaneeg maanawiya moo leen jagoo faaw rek melo mat lañu mën leen a ñàkk melowoo wa annahu ak naka moom lawkaana doonte nekkoon na muxtaajan di aji aajowoo ila muxassisin jëm ci aji amal lakaana kon mu nekk xaadisan di aji sosu jalaa joj feeñ na te kayfa naka la lool di mën a amee waxad sabatati saxoon na burhaanun aw lay xalaa qidamihi ca jiitoom nga baqaa'ihi ak desam nga fiimaa ca la nga xam ne xalaa wéyoon na yàlla ñàkk doole ci boppam boo ko tuddee rek benn nga ne yàlla day xarad te wax nga léegi loolu na nga koy layale nga tekki ne mbaa boog kon muy jirmu maanaam nekk jëmm ju ne léng ndax xarad ak jëmm ju ne léng mu jirmu foo leen fekk rek mbindeef lañ dañoo sosu faaw rek duñu doylu ci seen bopp kon nag boo ne woon yàlla dafa nekk jëmm ju ne léng li muy tekki mooy dafa sosu te faaw mu aajowoo ku ko sos ndax mbindeef mu ne ñàkkul ku ko sos te faaw mu aajowoo jëm ca kookee ko sos du mën a wéeg boppam mu ne nag seetal ne waxoon nga bu leer a leer layan nga bu dëgër a dëgër ne yàlla daliwul fenn te du yam fenn kon nag du mbindeef ndax mbindeef moom faaw day dale fenn yam fenn kon ci dëgg-dëgg yàlla dafa doylu ci boppam nekkul xarad nekkul jirmu maanaam du melawu mënti taxaw boppam fekk jëm mu cay taq du itam jëmm ju ne léng ndax lu mu ci doonoon rek daldi nekk ku sosu te ku sosu moom foo ko fekk rek du mën a wéeg boppam wujjubu waxdaaniyatil latifi warut doon benn aji ñëwante ji waxdaaniya mooy bi firi ak wéet burhaanuhu layam wa almaxkii wadi wuñu nettali
an sharif jële ca sharif ba a sharif day fi aji tedd waaye dañ ci jublu surtout yonante law annahu donte naka moom lam yekku nekkut waaxidan di kenn lazima kon war min sàmm ci foofee kawnu kulli waaxidin nekkut len lu ne xaadaman dig ñàkk li xajj si yii ngirug rotom xiina isin ci waxtu woowee mu jóoban ci lu war minat tamaano yi ngir tereen tega fukku nekkal adiban di aji xam dafa jàll si ci layal ne yàlla kenn képp la mu ne bu nekkutoon kenn dara du am ndax kon bu dee ñaar mbaa ñett seenu jàppante ak seenu xëccoo day tax lépp yàqu dara du sotti boo gisee nag ni bindeef yi deme ak ni lépp tegoo cib nos bu cib xocc moo la xamal ne kenn rek moo koy doxal ni mu ko waxee ci alquran asamaan ak suuf bu fi ay yàlla nekkoon lépp a yàqu mooy law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata kon mbir yi ni muy doxee tegu ci benn nos dara du rëcc dara du pëccet wane ne benn yàlla rek moo am te itam boo nattale woon ne ñaari yàlla ngi nii ñoom ñëpp day buñ bokkee amee melo yi yàlla war a amee xanaa duñ mën a bokk ak bëgg aku bañ saa yu nekk bu ñu safaanoo nag kii ne lii day am ka ci des ne déedéet loolu du am ñoom ñaar ñëpp buñ bokkee kenn mënu caa wéyal ay waxam ñu xam ne kon kenn du ci yàlla bu ci kenn ka mën a wéyal ay waxam ka ca des mënta wéyal la wax kon ka nga xam ne la wax moo am kookaay yàlla ka ca des du yàlla su matti saa fufoo topp melo woom nga bi ilmin ci ilmu wa xayaatin ak xayaatu wa qudratin ak qudra iraadat ak iraada min ji sifaati ci ilay melo burhaanuhu layam ba mooy lawun tafaa doonte dàq woon na shay'un dara lama wajida kon deful fekk shay'un dara min wara rabbi sama ci mi deefi borom asamaan wax nga wax ne yàlla melo woon a xam ak man ak sañ ak dund yent melo yi mënuñoo ñàkk dañ koy xamee mooy bu fekkoon ne melowutoon yent yi kon dara du am melowoo gu melowoo yent yi moo tax mu mën a amal li am te bu fekkoon ne melowoo ko woon kon du mën a amal dara te kon dara du am képp kuñ ne yaa amal yaa sàkk faaw nga amee xam-xam amee man-man amee sañ-sañ amee dund yent yi nag bu ko ñàkkoon kon du mën a amal dara te bu amatoon dara du am wa joobu samhin waruk samhu basarin ak basar kalaamin ak kalaam burhaanuhu layam wa arbaxatu aqsaami ñeenti xaaj la te kitaabuhu mooy téeréem bi wa sunnatul muxtaari ak sunnas kañu tànn sàlla yàlla dool tedd nga ba sàllamati doole wóolu xaalihi ci moom albaari yi aji bind ji wax gi wax ne yàlla amee nag dégg amee na gis amee nag mën a wax moom nee na boo koy layal da nga koy def ñeenti tomb ngay wax ne alquran mooy benn tomb ba ñaareel ba mooy hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana allahu samihan basiran ak wa kallama allahu musa takliman alquran wax na ba tàyyi nu yàlla amee dégg gis ak wax sunna itam noonu muy hadiis yonent bi daal di waa aj ñetteel seen ak ijmaahu mooy dajeg fóoriya mu ne ñetteel ba nag mooy boroom xam-xam yépp maase nañ ci loolu ne yàlla amee na sàmm ak basar ak kalaam war raajoxu ñeenteel bi maa mooy la nga xam ne xaala wax na ko as sanoosiyu imaamul xolamaa yi kay njiitu way xam ña ñeenteel bi nag nee na mooy li al imaamu sanoosi wax dane woon law lam yakun doonte nekkutoon muttasifan di aji melowoo bi xaa ci yetti melo yooyu lesima kon war kaw nutti saa fii nekkut meloom nga xolima defi ko xam bi ab daadin ci ay safaan waxee te ñoom safaan yooyee naqaa isu ay manki lañu ba naq sunti ak manki xasala boog am na
mu xaalul lu jombal la xalaa ilaahi naa ci suuf buur musjalan ak lu mën di doon sama si dane ñetti melo yi mu am ak dégg am ak gis am ak mën a wax su ko yàlla melowootoon kon day melowoo seeni safaan xam nga seeni safaan ak manqué la ndax ñàkk dégg moom taxa fa sës ñàkk gis gumbaa fa sës ñàkk mën a wax muumoo fa sës kon nag nee na ñetti melo yi moom melo yu mat lañ ci yàlla su ko yàlla melowootoon faaw rek mu melowoo seeni safaan te seeni safaan ak manqué la te ak manqué jomb na ci sunu borom burhaanu kawni fi'li kulli mumkinatin layu nekkuk defuk mépp mbindeef wala nga mboolem mbindeef wa tarki akuk bàyyeem min jaisaatin di bokk ci way dagan fi xaq yi ci àqam moom yàlla mooy rekk law aw jaba doonte waraloon na alxaqlu xel assalimu mu di aju mucc aw axaal wala mu jombal xale yi ci moom ay shay'in lu mu ci dara min ha ci ñoom fil misaali ci misaal la kaana kon nekk moom ki mu mbindeef mu xaalan di luñ jombal yaxsulu loolu dana am aw waajiban wala muy aji war wa daakate loolu lay sa yuwanqalu defu ko xellu li ngay xamee ne yàlla kenn waral ci moom ne faaw mu def nangam mbaa nangam sañu koo def loolu mooy soo doon mbindeef nekkut jaayis nga daal di wax ne kon bu nekkul jaayis moom mënta ñàkk nekk waajib mbaa mustahil léegi moom nekkul jaayis rek faaw nga nekkoon daa nekk waajib lu mënta ñàkk te buñ nee mbindeef nee nga woon ñaari xaaj la am na ci lu mën a am te am na ci lu mën a am te amut loolu na mooy wane ne kon du waajib ndax bu doon waajib lu mënta ñàkk kon faaw rek day am te du mën a ñàkk waaye am na ay mbindeef yoo xam ne xel nangu na seenu am te amuñu te weesu nañ ko ci gannaaw mun laa wax itam ne daa nekk lu jomb ndax lu jomb nee nga woon mooy lu mënta am te gis nga mbindeef yi niñ baree ñun ñi toog nii ay mbindeef lanu te da nga ne woon lu jomb mooy lu mënta am kon nag li wóoru moom mooy mumkin mooy lépp lu mën a am rek dañ koy bàyyi ci coobare yàlla bu ko soobee amal bu ko soobee ñàkkal waaye kenn mënta wax ne weesu na jaayis ndax bu ko weesoo mënta nekk lu may waajib ba mustahil te mënoo wax ne waajib la ndax am na lu mën a am te amut mënoo wax ne mustahil la ndax yi am ci mbindeef yi daa bari kon nag lay wóor nga wane ne mbindeef moom jaayis rek la wana fii nag intaha la jeexe xaddul barahiini limut lay yi maxan boole seen xasharata mbir mu ñuy fukk man xoolat mbir yuñ toxal xamantele ci ka nga xam ne waxaa wattu na lay yi nag nee na foofu la yam boo dee wàññi nag nu mu toll fukk lañ ñoom ñëpp fa nafsiyatun xawat làq na alifan benn min xaa ci ñoom melo wu tudd al wujoodu te mooy an nafsiyatu am na ci benn lay wali dawaati salbi ñeel na waroom rekki ga waawuñ juróom benn xadd sabata ba sax na dawaatu salbi juróom lañ alxidam albaqa almuxaalafa alxiyaam bi nafsi alwaxdaaniya juróom yooyu la juróom lañ waaye teewul am nañ juróom benn lay nga ne ko waaw loolu tax ñoom ñu juróom ba noppi am juróom benn lay mu ne la xillatuhoo sababam lay ak tarkiibu moo di toggalee ga min gis ay nit ñaari xaaj xiyaamaxoo doyloom nga bil nafsi ci jëmi boppam man nga ne xiyaamaxoo taxawam nga bil nafsi duuna mayin ci lu fen li ko war a de mooy da ci am kenn koo xam ne ba nga ci tolloo da nga ko waxal yaari lay te mooy alxiyaamu bil nafs ndax da nga ne woon ñàkk doole ci boppam man nga koo nattale ci mu nekk xarab bi aw melowu tax ci jëmm nga daal di koy layal loolu bëti ko ne mën nga koo nattale muy jëmm ju ne léegi daal di koy layal xam ne foofu yaari lay fa amoon da ba ngay wax alxiyaamu bil nafsi kon nag moo tax zawaatu salbi ñuy juróom ba noppi am juróom benn lay wa joxi la defeef na baa un ñaar lil maxaani ñel maxaani wal lawaasin ak lawaasin yete mooy almanawiya
min ajri mujibin ngir aji waral xoqi la jot xelloof na ko fii ci ñoom soo boolee almaani ak almaanawiya daañu mat fukk ak ñeent waaye yaari lay rekk lañ leen boole te lee ko waral id ngir alzamo waral nañu mbaa taqale nañu fii dalilin ci aw lay waaxit nu mu di benn xaa an juróom-ñett min ittihaadi maa ngir bennoog la nga xam ne yel sama dana war alay xaa ci ñoom juróom-ñett ñi waxee ñoom nag qudratun mooy qudratun bi firi kàttan iradatun ak iradatu na mel kasaaniki ni alimun xam xayaatun ak dund waxu doon jàppal al lawaasim yi mooy alma anawiya juróom-ñett yi dañ leen a boole wenn lay ndax ñoo bokk lu ñuy tegtale ndax dañuy wane ne bu yàlla melowutoon kàttan ak coobare ak xam-xam ak dund kon du mën a amal dara te kon dara du am loolu moo doon lay wa qudra iraada xilmu xayaatu nag ku ne nga génne maana yi ba jàkkaarloog moom muy qaadir murid aalim xayu ñoo bokk wenn lay woowu wa jamaxa boole na baaqiyatan way des min xaa ci ñoom maaneeg maanawiya al imaamu ilimaan ba al muttabaw ba di bañ topp fii dalilin ci aw lay waaxid mu di wenn aydan ba tey min ijtihaadi laasimin ngir bennoog aji war aydan ba tey zahara jot feeñ na wax yi ñoom nag kalaamun moo di kalaam tumma samxun topp samxu wa basarun ak basar juróom-benn yi des tañ boole leen wenn lay mooy samxu ak basar ak kalaam nga génnewaale seeni maanawiya mooy samiya ak basir ak mutakallim juróom-benn yi wenn lay lañ leen waxaloon waaye nag wenn lay wa dañ ko tomboon ñeenti tomb wane ne benn tomb mooy alquran wax na nu yàlla meloo yett yi ba ca topp di addis ba ko ñetteel di ijmaaxul ulama maanaam boroom xam-xam yi daje ci ne yàlla meloo na meloo yi ba ko ñeenteel nag mooy la asamaan si waxoon ne meloo yi meloy mat la yàlla mën leen a ñàkk meloo ndax bu leen meloo rek daldi meloo seeni safaan ndax ñàkk dégg moom tëx moo fay sës ñàkk gis gumba moo fay sës ñàkk wax yu moo fay sës summa qad ja'aloo topp def nañu li jaa'isin ñal aji dagan dalilan aw lay waaxidan wa di wenn nil naa yal nanu amee bidaa ci lile almaqaasida jublukaay ya mooy sunuy bëgg-bëgg ba tey nee na boo dee seet aljaayis aman na wenn lay doon lii kon boo ko boolee fukki lay doon ndax boo nee an nafsiyatu aman na benn lay asalbiyatu juróom lañu waaye teewul amoon nañ juróom benn lay kon mu juróom ñaar almaani ak almanawiya ñu boole leen yaari lay mu juróom-ñeent nga boole ci nag benn lay wa nga xam ne aljaais moo ko moom mu fukk faslun li ab dog la fi rusuli ci yonante yi alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli wóolu fal nasrif nanu wëlbati alxawla wax ja ilal axyaari jëme ko ci tànneef ya ba'da tafaasili sifaatil baari ci gannaaw teqaley melo yi aji bind ji gannaaw nag lépp lu aju woon ci wàllu yàlla ci xeeti melo yi teqal nañ ko teqale bu matamat kon nanu wëlbatiku jëm ci yonante yi tumal la si topp la nga xam ne yajibu dana war fi xaqi rusuli ci àq yonante ya mina sifaati ci ay melo fa talaasun yett la yaara ju la ñëw waay alayhi moo yàlla na doole nekk ci ñoom aska salaatillahi gën jaa seeli teral yàlla
maxa salaamihi ànd ak dolli wóoloom bila tanaahi ci ludul daytal li nga xam ne nee na mënta ñàkk ci ku yàlla yónni te ñoom ñëpp ci yem yetti melo rek la sidduxun mooy dëggal amaanatun ak kóolute wa tabliixun ak jottali li ma ñeel la nga xam ne xad umbiroo digaleef na leen ko min ay shay'in ci moomu ci mbir xulima moom xameef na ko ku yàlla yónni ku ne faawu daa war a dëggal te sàmm kóolute te jottali ba mat bu firi la sax ñetti baat ñooñu nga dégg a sidduxu xadduhu ab dëgg-dëggam la daal di xubri fa boroom nattu ga mooy fa boroom xàmmee ga ixbaaru saabitin mooy xabaar aji sax bi nafsil amri ci jëmmi mbir ma asidoxo bi ñu firee dëggal mooy wax la am dëgg-dëgg ku yàlla yónni ku ne nag la am dëgg-dëgg rek lay wax waaye du wax mukk lu bokkut ak la am xaddul amaana ci dëgg-dëggi amaana la daa man fa ka nga xam ne xàqaxa dëggal na xifdul jawaarihi moo di wattu cër ya jamihan boole seen mutlaxan ak nu man di doon min kulli fi'lin ci jépp jëf xadd naxaa joj tere na ko rabbu sama borom asamaan xadd kaana moo xam nekk na za karahat di borom sib aw xaruma wala mu araam amaan nañ koy fide kóolute waaye mooy ko yàlla yónni faaw dana sàmm wóolu gi ko yàlla wóolu mu taxawal ko ci kanam mbindeef yi ba lu yàgg-yàgg du def mukk lu yàlla aaye du def lu araam du def lu ñu sib yàlla ci bopp sax moo koy wattu ba nga xamee du mën a jàdd ba def lu araam mbaa lu ñu sib xaqiqatu tabliix dëgg-dëggi tabliix kul waxal ne wafa uma mooy matal la nga xam ne umira digleef na bi tabliix yi ci jot li ga bil xalq jëm ci mbindeef yi if xamal na nga dégg dëgg-dëggi tabliix mooy lañ leen digal ñu jot li ko faaw rek ñu jot li ko ba mat sëkk duñ ca wàññi dara duñ ci yokk dara kon ku yàlla yónni ku ne rek faaw dëgg rek lay wax te du jàdd mu ko yoon te it faaw mu jotli lañ ko jotli loo wa yastaxilu dana jomb diddu haadihi sifaati safaani yi demeloo fii xaqim seen aq alayhi moo yàlla na doole nekk ci ñoom azka salaati gën jaa selli dolli teral maa salaamin ànd ak dooli wóolu laa yërimu boog du dañ abadan mukk wa kulli man ak képp koo xam ne xadi te daa jube na bi hadiyim ci yéen jub melo yi nga wax ni mënti ñàkk ci ku yàlla yónni seeni safaan mooy jomb ji ku yàlla yónni ñoom ñëpp nag mu ñaanal leen yàlla saxalal leen terangal jàmm ak képp kuy jéem a roy ci ñoom di jubal ay li mu ci namm kasibun fen xiyaanatun ak wor bi fi aliment ci def loo xam ne nuhiya tareef na ko makruhan mbir mu lu ñu sib kul waxal aw muharraman wala mu lu ñu araamal taalisa aj ñetteel seen kitmaanu shay'in mooy nëbb dara xadd amara loolu digle na dul xar ci borom aras añ yuballighuhu ci ñu jottali ko lil basari jëm ci mbindeef yi yett melo yi nga xam ne mooy jomb ci ko yàlla yónni mooy fen ak wor kóoluteg yàlla gi ak nëbb dara yett yooyu nag kon mu firi la ko moom itam benn xaqiqatul kadib bi dëgg-dëgg fen ixbaarun moo di ak xibaar bimaa ci loo xam ne lam yekku nekkut saabitan di aji sax la daa man fa ka nga xam ne xalima xam na dëgg-dëgg fen moom weesul rek wax lu bokkut ak la am ku wax lu bokkut ak la am rek dal nay def li ñuy wax fen ku yàlla yoon nag moom la am rek lay wax du wax mukk lu bokkut ak la am amal xiyaanat daal war fa xadduha ab dëgg-dëggam xadamu xifzil jawaarihi moo di ñàkk wattu cër ya bi itlaaxin ci ak boyal na xam waaw xiyaana mooy war ko wuteeg yàlla gi ba xëtt ndigal def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib moo tax mu ne ñàkk sàmm cër yi ci anam gu mën di doon rek moo xam ci lu araam la moo xam ci lu sib la loolu moo tudd xiyaana loolu jomb na ci ko yàlla yónni tarku wafaay bàyyee matale billa si ci la nga xam ne xad umira digleef na bi añ yuballighuhu ci njotali ko jaraa daw na kitt maanan bir mu dig na bu leen leen jotali loo ñu ñàkk koo jotali mbaa am nañ ca téye bañ koo jotali loolu mooy kitmaan faslu li ab dog la fiimaa ci li nga xam ne bay na haadi yi nekk na diggante yile minal xusoos ci ak jagoo
wal humumi ak matale melo yi nga wax ci yonante yi li ñu wax ko soos ak humum dafa am seen diggante daañu leeral nu ci amee wa bayna haadihi talaasi nekk na diggante yi la yett yaa fata yow cam si aydan ba tey xusoosun ak jagoo waa humumul ak matale sabata boobu sax na yett melo yi nga xam ne moom nga ne mënti ñàkk ci ko yàlla yoon la ne xusoos ak humum dafa am seen diggante te moom lay bëgg a leeral amma bayaanuhu ndaal ak leeralam fa am tanzura moo di nga seet min sabaxati awjuhin juróom-yaari anam fa kulluha képp ci ñoom zukki na miineef na ko naqisat mu di wàññiku fi xaqi rusulihi ci àq yonenteem ya alkiraam ña di way tedd alayhi moo yàlla na doolee nekk ci ñoom afdal salaati gën jaa seeli teral wa salaam ak dooli wóolu ni xusoos ak humum amee ci diggante yetti melo yi mooy da ngay seet ne am na juróom-ñaari anam yoo xam ne wu ca nekk xeetu manki la xeetu matadi la jomb na ci ab yonente juróom-ñaari yooyu dara du ci ab mukk ci yonente waaye nag ci boo nattale woon ne juróom-ñaari yi mën naa am ci ku yàlla woon ni dañuy seet nag ba xam yetti melo mat yi nga xam ne moo mënta ñàkk ci ñoom nu ñuy dàqee juróom-ñaari anam yooyu nga nattale ne xëy na mënta am waaye su mën na am nangam ak nangam soo àggee ci benn xeetu manki boo xam ne yetti melo mat yépp moo dikk ngir dàq si ko da ko fa tase loolu moo tudd loolu moom boo tuddee nag xeetu matadi xeetu manki boo xam ne yett yépp du ñëw yetti melo mat ne kay benn ci ñëw mbaa ñaar waaye yépp du ñëw moom loolu moo tudd xusuus wax ya ñoom ay yu baddiloo mooy ñu weccee leneen xam dañ ci tey kazaliki ni siyaadatun dolli xam dañ ci tey faraax ni nga sàmmoonteeg alma aka fi jàppukaay ba misluhuma seen kem la ñoom ñaar at tabdilu watteega sehwan ci njuumte sabata bu saana waxaa kazaliki ni alkitmaan nëbb ga xam dañ ci tey yaa fataa yow as jam siyaadatun ak dolli sehwan ci njuumte kazaliki ni almuxaalafatu jiwonteeg ndigalul yàlla kitmaanuhum ak seenu nëbb sehwan ci njuumte bila muxaalafatin ci dul benn wutante juróom-ñaar yi mooy da ngay wax ne loolu wax loolu bu ñu ko fa wàccee waxaat leneen loolu mooy tabdil kooku yaar la ndax mën naa am ci tey mën naa am ci njuumte kon yaara ngoo ko ba tey lañ leen jotloo bu ñu ko jotlee ba noppi yokk ci lu ci bokkut yokk boobu tey ñaar la ndax mën naa am yokkub tey mën naa mu yokkub njuum rek teyuñu ko ba tey kon kooku yaar la muy ñeent ba tey nëbb lañ leen jotliloo bañ koo jottali yaar la ndax mën naa am nëbb ci tey mën naa am nëbb ci ñàkk tey kon juróom benn yaa ngoo ko li ñu koy juróom-ñaar yoon nag mooy këpp ndigal loo xam ne moom mooy def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib ni ki rey nit mbaa sàcc mbaa naan sàngara juróom-ñaar yi mooy yi nga xam ne jomb na ci yoonante bu ne léegi nag benn boo tudd ci yii te aajowoo yetti melo yépp ñëw maanaam mu aajowoo siddaxu ñëw amaanatu ñëw tablix ñëw kon loolu xumoom nga koy tuddee boo tuddee nag koo xam ne du aajowoo yetti melo yépp di dikk benn rek a dikk dàq ko mbaa yaar loolu moo tudd xusuus moom la bëgg a topp nag waxal la juróom-ñaar yépp benn benn bañu mat wata dafa dana jiñ al ula ku jëkk ka anil axyaari walistaanne fii kullun képp mina salaas ñett ya laa tumaari bul werante ki nga jëkk wax moo di at tabdiilu am dan wàcc la leen yàlla wax la woon weccee ko leneen te tey ko boole ci kooku moom boo nattale woon ne am na dana aajowoo
yetti melay mat yi yépp dikk ngir dàq ko su boobaa loolu kon xumum lay doon mu wax la lu tax li anna tabdilan ngir naka ak wootee jaraagum daw na mahdul kasibi aji selli fen la mooy fen wër cëng la kon min ajli saa ngir lii yadd fa xoo dana ko jiñ si duxu yeji boobu dana war ndax nee na bàyyi leen la wax leen moom foo ko fekk rek aw fen la te fen nag moom ak si duxu moo ko war a dàq moo tax foofu kon si duxu faaw mu ñëw te wa kaw nuhoo nekkam nga it xam dan dig tey xaraamun aji araam la wali saa ngir lii te dafa ma dana ko jiñ amaanatun amaana du dan jàppal zaaga loolee saa yoo xam ne yonante ba wax ga mu wax lu bokkut ak lañ ko wax loo moo ko tey kon loolu lu araam lay doon te lu araam nag amaanatu ma war a ñëw dàq ci ko wa anna tabbulan ak naka ak wotee isama waqax ndem tàbbi na rek yekkoon day nekk kitmaanandi ak nëbbu fa xaalil na nga xaritoog man ka nga xam ne waa wattu na xam-xam te nee na kat saa yoo bàyyi leen la wax leneen rek kon nëbbu am na ndax kon leen la wax lu waxoo ko kon nag moo tax kon tabdil moom foo ko fekk rek kitmaan lay ëmbaale ca biir moo tax kon tablix mënta ñàkk ñëw foofu moo tax mu ne min ajli saa ngir lii tàdd fa xoo dana ko jiñ anir rusuli wali si yonante yi xaqiqatu tablix dëgg-dëggi tablix foofu xam déggal yaa rajulan yow waay wala moo tax tablix mënta ñàkk ñëw foofu kon benn nga ko su ma siyaadatun topp dolli bi xam diñ ci tey du fi xat jiñeef na ko bi sidxi ci sidxu ma amaanatin ànd ak amaana xaddu uppitat bopp saxaleef na ko min duuni tabalixin ci lu dul tabalix yokk li mun waxloo te tey ko moom boo ko nattalee ne mën naa nekk mënta nekk waat sidxu amaana rek ñoo fa war a dikk waaye tablix mu waru faa dikk kon foofu kon xusoos lay doon ndax yépp ñëwut li koy liaa ngir mu nekkam kasiban di aw fen min ajli saa ngir lii yadd fa waa dana ko war a jiñ si duxu nuxu bi dëggaluk tànneef ya xam nga yokk foo ko fekk aw fen la loolu nag moo tax kon si duxu mënta ñàkk ñëw foofu wa kaw naxaa nekkam nga it xam dan dik tey xaraamun aji araam la shaane hoo jëj ñaawal na ko min ajli saa ngir lii tadd fa waa dana ko war a jiñ al amaanatu amaana ndegam yokk ba moo ko tey boole ca tey gaa koy tax a araam te nag amaana moo war a fekk moo war a dàq ci lu araam moo tax foofu amaana dana fa ñëw mënta ñàkk walay sa bil kitmaani waaye nag du ak nëbbu xataa yedd fa bay jiñ tabuli xoom seenu jotal lil wax yi ñel wax yu ga xan an yàq xam walis muy tàbbi li ànd ko ngir naka moom ballaxa jottali na xataa zaada ba mu yokk far fa waxit na nga wéetal araba buur bi tanal kon nga am muraadan na mel yokk nag foo ko fekk moom ak nëbb du fa nekk ndax daa wax lañ ko waxloo ba yokk ca lu ca bokkut moo tax kon tablix du war a ñëw foofu ndax tablix moom kitmaan lay dàq te kitmaan amul foofu kon yaara ngoog mu jàll ci keneen su mata tabdilun topp ak wootee bi sax win ci njuumte du fi xa jiñeef na ko bi sidxi ci sidduxu wat tablix ak tablix fii maa ci la nga xam ne waqaxa tabina duna amaanat ci lu amaana bàyyi leen wax lu bokk te loola te njuumte waral ko kooku boo ko nattalee mënta am waaye bu fekkoon ne nattale nga ne mën naa am si dox ak tablix ak ñoo fay ñëw waaye amaana moom du fa dikk kon ba tey foofu xusoos la ndax yépp ñëw ñu mu wax la lu tax nag si dox ak tablix war a dikk te amaana war a dikk mooy li kaw ni si ngir nekkam nga duri di xameef ko gis ban mu di aw fen li saa ngir lii yàdd fa xoo dana ko war a jiñ ci doxun ak dëggal xarin guy aj yeey ak it bu ànd xoo naka moom yekkoon dana nekk kitmaanam di ak nëbbu li saa ngir lii yàdd fa xoo dana ko war a jiñ ci ak tablixu tablix xub jàppal zaaka loolee wa za ak lii li tax si dox war faa dikk moom mooy bàyyi lañ la wax leneen foo ko fekk rek wax lu amul la kon nag si doxu ma war a dàq si loolu saa yoo bàyyee lañu la wax leneen rek dal ngay nëbbu ndax lañ la wax loo waxoo ko loolu moo tax tablix war a ñëw foofu wala yu saxam dan waaye nag du ak tey
wali saak ngir loolu lam yakun nekkut te dafa xoo di ko jiñ ci amaanatun amaana yaa man yow mi nga xam ne fattu na xellu na waaye dangaa wax ne nag tabjil bi bi sahwin la maanaam tey moom njuumte rek ko waral kooku nag kon du lu araam dagam du lu araam nag kon amaan du fa dikk wala moo tax amaana ñëwut mu jàll ci keneen wa dafa jiñ na alkitmaan na bëgg am dan ci ak tey an humoo walis ñoom amaanatun amaana faalam na nga xam wa tabliixu humoo ak seenu jottali min duuni sidxim ci lu seenu dëggal alayhimoo yàlla na dollee nekk ci ñoom abadan faawu azga salaamay ni gën jaa selli teral ak jàmm minallaahi mu tukkee ci yàlla al ahadimay kenn nëbb te tey ko moom nee na bu fekkoon ne da nga koo nattale ci mu am jàppal ne kon faaw rek amaana war faa dikk tabliix war a dikk waaye nag sidduxu moom du ñëw mu leeral lu tax amaana ak tabliix war a dikk te sidduxu warta dikk mooy li ànd na ngir naka moom laysa bi tabliixin du ak jottali woosi fa gog mela leef na ko di tàkk ngir loolu dafa xoo ji ñam nga bixii ci tabliix xori fa xameef na ko an xum jëlee ci ñoom xam nga nëpp moom boo ko defee rek jottali woo loolu moo tax nag kon faaw tabliix ñëw foofu dàq si kitmaan boo ko nu foo nekkam nga it xam dan di ak tey xaraamul aji araam la zahara joj feeñ na li zaak ngir loolu dafa xoo ji ñam nga yu daa def na ko gis amaana tan muy amaana nee na itam ndegam nëbb gi ci tay la boole ci tay ga moo koy tax araam lu araam nag amaana moo ko war a dàq si loolu moo tax faaw amaana ñëw foofu wala mu yëkk waaye nag nekkut al kitmaanu nëbb kit ban di aw fen yàqaxoo dana tàbbi xataa yekkoon na bay nekk a sidduxu yedd fa di jiñ xan walis ko li ànd na ngir naka moom kooku lam yekku nekkutoon mu xabaran di aji xibaar bi shay'in ci dara fal taarif na nga xam ak tafsila teqale ga tas du far kon nga tuufu yaa u xëy yow sama su mbokk daa wax nëpp moom boo ko defee fen mënta am ndax fen moom balaa mën a am rek nga doon xibaar wax lu amut waaye ndega waxoo dara da ngaa nëbb rek moom kon fen mënta am foofu loolu moo tax béréb boobu si doxu mënu faa dikk kon ba tey foofu ku soos la yaari dikk kenn ki ñëwut mu jàll ci beneen su ma siyaadatun topp dolli bi saxewin ci njuumte du fi xat ji ñeef na ko bi sidduxi ci sidduxu duuna xëyrihi ci lu dul kull moom fii maa ca la nga xam ne sabate sax na yokk ca lañu ko jottali loo woon moom te njuumte waral ko su doon moom sidduxu dong muy dikk yaari ci des kenn du ci ñëw mu leeralal la lu tax mooy li kaw li xaa ngir nekkam gis bandi aw fan lii saaka ngir loolee tudd fa def na ko jiñe bi sidduxi rusulillaahi ci dëggalug yonente yàlla yi fiimaa ca la nga xam ne yusmaaw def na ko dégg xam nga boo yokkee ca lañ la waxloo woon yokk boobee aw fen la loolu moo tax sidduxu moom mënta ñàkk ñëw foofu wa kaw naxaa nekkam nga nag lay sat bi xam din du ak tey manaxa tere na daf xal amaanati ji ñu amaana laxaa ñeel ko la waqaxa doon ci tàbbi woon na waaye xam nga da nga ne yokk bi tey ci njuumte dong la du ak tey bu doon ak tey moom amaana war a dikk waaye ndegam njuumte rek la kon nekkul lu araam kon amaana du ñëw foofu wala sa def xaa déet ci ñam nga it yu daa defi ko gis bi tabliix yi mu nekk tabliix li ànd xaa ngir naka moom lay sa bikit maa du ak nëbbu jaraagug daw na li ànd xaa ngir naka moom ballaxa jot li na maa la nga xam ne xat umure digaleefoon na ko wa saadatem yokk sax ba nga doxoo ci gannaawam faa na nga wattu al muqarrara la ñu saxal daa wax ni foofu nag tabliix dafa mën a ñëw ndax boo waxee leen waxloo ba yokk ci dara kon xam nga nëbboo dara kon ndax da ngaa wax ba yokk ci sax lu ci bokkut kon nag foofu tabliix mënu faa ñëw tabliix moom kitmaan lay war a ñëw di ko dàq defar ak nëbb amul foofu ndax kooko daa xibaar ba dolli ci sax lu ci bokkut amma muxaalafatu amrillaahi ndaal jiyoonteeg ndigalul yàlla fii xëyri kisibin ci lulul fen min lisaani saahi mu bàyyi ko ci làmmeñu aji juum ja fa dafa xooxaa jiñe nañu ko bi amaanatin ci amaana faqat dong min duuni tabliixin ci lul tabliix wa sidxin ak sidx laa xalata amul benn njuumte ci loolu nee na nag xëtt ndigal boo xam ne ajuwul ci fen ni ki xëtt ndigal ci rey nit mbaa naan sàngara yu mel noonu kooku moom nee na
kenn rek mooy ñëw dàq si ko te mooy amaana ndax tabliix moom du fa ñëw sidduxu itam mënu faa ñëw mu wax lu tax li am na kaw naxaa ngir naka nekkam nga xaraaman di aj araam xadra wow te ñett li nañ ko looloo tax ra aw gis nañu lii saak ngir loolee dafa xaa jiñam nga amaana tan muy amaana doon nga mu doon lu araam nee na moo tax dañuy jàpp ne kon amaana mënu faa ñàkk dikk laakin naxaa waaye moom nag lam yëkku nekkut gis bandi aw fen waaqixen wi aji tab bi xataa yekkoona bay nekk a sidduxu daa fi xan di aj jiñ xanaa walis ko mu ne waaye nag du aw fen ndax kii moom xibaarul dara xëtt ndigal gi lu ajuwul ci fen la ni ki rey nit mbaa naan sàngara yooyu kon nag loolu dangam xibaar amu ca kon fen amu fa moo tax sidduxu du fa dikk wala mu yëkku nekkut it ak tabliix yedd faxu di jiñ xanaa walis ko is ngir annaha naka moom wala is annaha ba naka moom lay sabbi kitmaanin du ak nëbbu fa on a ngeen wattu li annahu ngir naka moom lam yëkku nekkut ay doon ba tey muxbiran di aji xibaar bi ay séen ci moomu ci mbir muxfiyan mbir mu ngi aji nëbbu ko aw mubhiran wala muy aji feeñal ko daa waxoon ci yéen la ndegam du aw fen sidduxu du fa dikk ne la ba tey tabliix mënu faa ñëw ndax ak nëbb nekkul foofu ndax xët ndigal gi moom tey ci lu ajuwu ci làmmiñ la ni ki naan sàngara dañ ko waxee léegi mbaara yi lu mel noonu nag ba mu sufaa tudd fen ba mu sufaa tudd ak nëbbu ba muy aajowoo sidduxu ba tabliix ji fa dikk foofu daal moom amaana kese moo fa mën a ñëw misaaluha misaalam ma nag naxwu zina mooy lu mel ne njaaloo wan nazari ak xool li ajnabiyat jëm ci jaambur bu jigéen wa kulluna ak lépp loo xam ne duri xameef na ko daa man xim mi boroomu tere xam rabbinaa jële ci sunu boroom subhanahu sorel naa ko lépp leelu ci moom ka xat li nafsi ni ki rey bakkan doona xaq yu sharxi ci lu àq yoon xat ni ko boo xam ne ajuwul ci làmmiñ moom nee na li nga koy misaale njaaloo wala xool lu ñu warta xool ni ci xool jaambur bu jigéen wala rey bakkan yu mel noonu moom mooy xët ndigal bu ajuwul ci làmmiñ tummata kitmaanun topp nëbbu bisawin ànd ak njuumte in farada wéetoona bi daf yi ci ak jiñam at tabliixu tabliix fii maa ca la nga xam ne xadd warada rot na nëbb goo xam ne kooka teyu ko nag moom tabliix kese moo koy war a dàq si xam ne foofu ba tey xusoos la yaar yi kenn du ci ñëw li kaw ni si ngirum nekkam laysa bi tabliixin du ak jotal yaqaw boog dana tàbbi dafa xaxoo jiñ na ko at tabliixu tabliix an hum walis ñoom la waqaxa doonte tàbbi woon na xam nga nëbb moom boo ko defee rek jotli woo wala moo tax nag kon bu nëbb amee rek faaw tabliix war a ñëw daal koy dàq wala moo tax tabliix ñëw foofu laakin na waaye moom nag lam yëkku nekkut kii ban di aw fen yaqaxu boo dana tàbbi xataa yekkoon bay nekk ak sidduxu yedd faxu di jiñ an hum walis ko li ànd dal kitmaani ngir naka borom na bëgg kat laysa muxbiran du aji xibaar kama mada naka mu wéye woon min qabli saa ci njëkk lii mu karraran ngir mënu la ñu baamu boo nëbbee nag moom xam nga fen du mën a am ndax fen balaa mën a am nga wax te moom dangam na ngaa nëbbari waxoo dara kon fen amul foofu moo tax nag sidduxu du ñëw foofu wax nañ ba tàyyi ne bu kooku nëbbee rek nga xam waxul dara moom fen mënta am te bu fen amul kon du aajowa sidduxu di dikk ba kaw nu foo nekkam nga it min xëyri xamdin di bàyyi koo ci lu tey xat mën a tere na daaf xal amaana ci jiñuk amaana kama waqax naka mu tàbbee woon xabli ca bu jëkk ndegam nëbb gi njuumte la kooku teyu ko kon nekkul lu araam loolu moo tax na kon foofu amaan du fa dikk ndax amaana lu araam lay dàq te foofu araam amu fi xonaa fii nag intaha la jeexe tab bi yënu naa sunu biral maa lépp loo xam ne istalaasi ñeeloon na yetti melo yooyee mu fassalan mbir mi lu ñu tàggale kamaara wax naka ma ko nettalee man ka nga xam ne abaasa gëstu na xam-xam kon nag nee na li ñu waxoon ne mu am ci xosoos ak xumam ci diggante melo yooyu yetti melo yooyu foofu lay am leeral nañ ko bu baax a baax teqale bu matale faslu li ab dog la fil jaayis ci aji dagan ja fi xaq yam seen àq bu ñëw nag ci li nga xam ne
jaayis la ci wàllu yonante yi amal la si daal la nga xam ne xadd jawwasoo daganal nañu ko fi xaqim seen aq alayhim moo yàlla na doolee nekk ci ñoom azka salaamay rabbihim gën jaa selli yaari musali seen boroom fa kuluma mooy lépp loo xam ne laa yufdi du àggale illaa naqsil maratibi jëm ci wàññi daraje alxulaa yi di way kawe min aradil bashari ci lépp luy gaar mbindeef kam maradin ni ki tawat di xifatin ju di boroom ak woyof wa zahabin ak xiif wa xatashin ak mar wa faraxin ak mbég wa nasabin ak coono wa kam mulaqaatil aza ak ni ki taseeg lor wa safari ak tukki wal i'tinaay ak sonne bil xiza ci ab añ ab añ dégg waaye mooy lekk wal fikkari ak ay xalaat li nga xam ne moom nee na jaayis la ci ko yàlla yooni mooy lépp luy gaar doomi aadama te du tax ñu koy daw du tax itam mu wàññi dara jaam ñi muy gaar ni ci kese yi ba tey mën na naa dale yonante yi mel ni tawat joo xam ne du tax ñu koy daw tawat ju woyof la wala mën a xiif ak mar mbaa mbég ak naqar ak sonn ak noppalu ak taseeg lor wala tukkeeg ñàkk tukki wala yittewoo lu ñu xéwloo ci seen biir ak xalaat yépp rek daañu koy def ñoom ñu yàlla yónni ni ko ñi ci kese yi defee wakal ijaarat ak ni ki yooloo mooy liggéey ñu fay la defal kenn mu fay la wakal xitaal ak ni ki xeex wal darbi ak dóor wal jarax ak jam bila iskaal ci lu lënt wan naw mi ak nelaw wa sinati ak ngëmeen waj jihaadin akuk farlu moo sili saalikin bi aji àggale aji soobu ila rashaadi jëm ci jub maanaam ab yonante mën naa xeex mbaa mu xuloo mën naa jamante mën naa dóorante nga ne xeex xuloo sax far na yóbbaale yooyu ba tey ñi ci kese yi ni nelawee ko yeewu ñoom itam noonu daañu nelaw ko yeewu ko gëmentu lim ci teg muy góorgóorlu gu leen di àggale ci jub mën naa doon góorgóorlu ci yokk seen ngóora ci lu baax ndax yàlla gën leen a gërëm mën naa doon it ijtihaad bi ñuy wax seetlu lu gën a baax ci seen xel ndax bu dee loo xam ne du wax yu mbirum seet rek la kon mën nañ caa def ijtihaad maanaam seet ca seen xel ak seen xalaat la nga xam ne moo ci gën a yell waaye nag loo xam ne moom yàllaa leen ko wax yu moom day leer nañ ñu daal di xam rek fañ cay aw waaye duñ ca mën a jëfandikoo nag xel ak xalaat duñ ca sañ a diisoonteeg kenn duñu ko fàtte itam mukk-mukk waxaaga saaliki nii nisyaanu shay'in fàtte dara ma amara loolu digle wut duñ xar ci borom aras añ yu balli xooxu ci ñu jot li ko lil basar yi ñel mi néew yi ba tey mën nañoo fàtte loo xam ni bokkut ca lañ leen jottali loo lañu leen jottali loo moom duñ ko fàtte mukk-mukk ndax yàlla moo leen dul bàyyi ñu fàtte ko waaye lu bokkut loolu nag moom mën naa am ñu fàtte ko laakin na ma waaye la nga xam ne yëf di dana àggale ilaa naq ci ruta bi jëm ci wàññi daraja ya mislu junoonin keb ak ndof wa jusaamin ak ngaana yujtanabu kook def na ko moytu wa barasin ak siti wa safahin ak deseedi wa samamin ak tëx wa daa i farjin ak jàngoro yi pay maanaam jàngoro yi sawukaay wa xaman ak gumba wa bakamin ak loo min kulima ci lépp loo xam ne taxaa foofu dana ko soos mooy dana ko sib am nag su bakkan ba abadan faaw aw kulima wala lépp loo xam ne yoddu nii dana songoongal wa yus minu te muy lompañal aljasada yaram wa loolu lépp moom taneexun aji terew la fi xaq yim seen àq ay limu ci nam rek mustaxilun aji jomb la salla yàlla na dool tedd nga xaalihim ci ñoom aljalilu aji màgg ji musalliman mbir mu aji dool leen wóolu nee na lépp loo xam ne kum dal day wàññi sa daraja mel ne jàngoro yu sawukaay ni ki yoom wala bopp lu mel ne gumba ak loo
ak lu melni ak ndof ak lu melni ngaana ak siti yu jangoro yu doy war yoyu ak lu melni déchet yi xel mu gatt ak bi nga tuddé gumba ak lu tax ci la bok lepp lo xamne rek mom kum dal bu doon sik su reewé ci yow ba mu nek ak matadi gu wéré wéré ba mu wañ sa daraja rek mom du len dal mukk mukk loola mom yalla len ci musal li annahum ngir naka ñoom xaaso laq nañu kamalal ma'rifati matu xam nga wa ismatun akum mucc min kul naqsin ci gep manki fa'rifa na nga xam tax neen yalla len may ñi am xam gu mat sëkk sëkk yalla len difal tam seen jikko mu mat sëkk sëkk seen yaram sax day mat sëkk ñu am genn manké kama ma daanaka mu wéy woon wa kasawaat jismi ak niki ñuuluk yaram wa kal xiyaakati ak niki rab ay sir wa fuil fahmi ak ñaawu dégg wa ka danaati fi halin ak niki suufek ay jëf sanaxo yi jëf nañ ko wa kat jibaaxati ak niki ak sibij ay dar mooy loxondi ay dar wa ci fi ak nuroog moom faaw na ngeen wattu ab yonante moom du def mu ku mécc mu yamaay melne loxondi ay dar wala rab ay sir wala xeeti mécc suufe yooyu ab yonante du ko mécc woo mukk ba tey nag ñuul yaram xëy na wàññiwul dara waaye yonante yi mel na ne amu ci ku ñuuloon dégg gu ñaaw maanaam ñàkk mën a xam mbir yi mën koo dégg gu baax ma xaw mel ne desee di ba tey loolu du dal ab yonante yaa rabbana yow sunu boroom yaa man yow mi nga xam ne faddalahum gënal na leen xale naa ci nun ihdina yàlla nga nu jubale bihim ci ñoom xëpp yàlla nga may amalan mébét bihim ci ñoom la naa ñeel nu ba tey yàlla yow mi nga xam ne yaa def yonante ñu gën nu féetu nu kaw yàlla nga nu may ak gindiku nu gindikoo ci ñoom may nu li ñu bëgg itam ci seen daraja bisaa ci lii nag yu raddu la dee fi delloo maa la nga xam ne iddaxaaxu woote na ko almufritoona way ëppal ña li shiddati tansihi ngir taruk sellal wal mufarritoona ak way yeesal ña ne pas-pas bi nu wax ci yonante yi te mooy gannaaw bañ doonee ay mbindeef ne mbindeef yi yàlla kat moo leen di sorilal lépp luy xeetu manki ak lépp luy wàññi seen daraja waaye nag lu bokkut ak loolu rek nga xam ne du manki du wàññi daraja du tax kenn di leen daw rek ni muy dale niti kese yi mën na leen koo dale pas-pas boobu nag nee na mooy bi dig doomu ndax daa am ñoo xam ne dañoo yeesal lool bay waxal yonante yi loo xam ne nitu kese sax seexlu na ko rawante na ko yàlla yónni amit ñoo xam ne dañoo ëppal ba jox ab yonante darajay yàlla li annama ngir naka la nga xam ne iddaha woote na ko an nasara nasaraan ya fi rusuli ci yonante yi li shiddati tansihi ngir taruk sellal ifraatun ak ëppal la yaxullu ko dana wàcc mbaa yaxillu xadd saamoo wax nañu li hum qihim ngir seenu ndof wa jahlihim ak ngir seenu réer ne xiisa ilaahun yàlla la taalisun judi aj ñetteel tabban yéem naa toskare wala tabban toskare lahum ñeel na leen day misaal ñenn ñi ni ñu ëppale ba teg yonante yi foo xam ne bérébu yàlla daraja yàlla niki nasaraan yi dañuy jàppe xiisa yàlla mbaa ñu naa doomu yàlla bu ñu waxee ñu tudd ñetti yàlla naa baay beeg doom jeeg xel mu sell mi min ajli saa ngir lii radda delloo na maanaam tontu na alayhim ci ñoom al jalilu aji màgg ji bi mal masihu iqra jàng ko illa rasulun ba ci illa rasulun loolu moo tax nee na sunu boroom jàjj leen ci alquran leeral leen bu baax a baax xiisa lim doon mooy rekk di ndawul yàlla ni yàlla yónnee woon yeneeni ndaw
moo tax suñu borom ne leen mal masiixu bnu maryama illa rasulun xad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kaana yakulaani taam yeena xiisa yonante la rekk ni yonante yooyu woon ndeyam doon ku baax a baax ku dëggale dëggal waaye nag moom ndeyam kenn du ci yàlla la cay tekkal moo di daanañu lekk ka naan lay topp ci lekk naa nit daanañ ko def loolu nag mbirum bindeef la waaye du mbirum yàlla waradda delloo na moom yàlla aydan ba tey maa la nga xam ne iddaa woote woon na ko man ña nga xam ne manahoo tere woon nañu kaw na rasulin nekkul ab yonante basharan di mbindeef maanaam di doomi aadama id yaqahu ba dana tàbbi xaala wax na moom yàlla lahum ñeel leen ne leen ne wama ja'alnaahum defu nu leen jasadan ñi ay yaram jasadan daay maanaam ajji saadan laa ya'kuluuna nga xam duñ lekk ñam taxaamin ci ñam li na nga méngoo assamada yàlla muy jublu ci aajo li lamar la ci wëliya ba tey nee na alquran day faral di nettali buñ masaa yónni ab yonante muy doomi aadama la ko nit ñuy wax dañ koy wax ne ko yow daal nit doon nga ni nun bu yàlla doon yónni du yónni nit ni nun da yónni ci nun malaaka mbaa boog weneen xeet su borom ni leen nit rekk lañ mën a yónni ñu mën a jàkkaarloog moom muy wax ñuy xam mën koo dékku dégg itam ay waxam mën koo topp bu ñu yónni woon malaaka it faaw rek dañu koy soppi ba mu amee melawu nit ndax ñu mën koo dékku mën a dékku te su boobaa it faaw ñu ne rek kii moom nit la ni nun waaye du malaaka moo tax mu ne suñu doon da leen tontu ne leen ay doomi aadama rek laa daa yónni yoo xam ne dañuy lekk ka naan ni nga xam ne moom ngeen di lekkee ka naan te ab yonante bu dikkoon amee melaw malaaka du lekk du naan du takk soxna du def ni nit ñi def ci kaw suuf kon doo su ko mën a roy waaye ab yonante moom nam gën a mate mooy nam gën a wàcce boppam ba mel ni nit ñi ci zahir dañ xam ne moom nii dañ ko yebal rek ngir ñu roy ci moom warudda na nga delloo ay bon ba tey maa la nga xam ne iddaha woote na ko man ña nga xam ne farratoo sàggan nañu fi xaqil axyaar yi ci aqi tànneef ya moo yoonante ya axadaaka yal na la jéggi al xalatu njuumte mooy rekk yal na la njuumte sori man ña nga xam ne wasafoohumoo melal nañu leen bi xuyóobin ci ay sikk wa bi naqsin ak ci ak manki li ajli kawnihim ngir seenu nekk lam yaarifoo xamuñu kal bu la daa i nit yi way gàtt ña xel jaahilil mufassirina ña di way réeri tafsirkati alquran wa sufahaay ak way desee diya kaadibil muarrixiina ña di fenkati way gëstu ñi histoire id ngir axal bi jàpp nañu zawahiril kitaabi zahiri téere ba bi xëyri ta'wilin ci lu ñu ta'wil ila sawaabi jëm ci jub ga leemu weesu mooy misaalum ñi nga xam ne dañuy yëkkati ab yonante ba jox ko daraja yàlla mu ne nag ba tey bul ànd ci ñi nga xam ne
dañuy woyofal yonante yi ba du leen àggale ci daraja jëñu leen war a àggale xanaa kay di leen waxal xeeti sikk ak xeeti manque yoo xam ne ñi ci kese yi sax daañu ca faral la mucc mbaa ñu koy seexlu loolu nag dal na tafsir ko ci alquran yu bari bari ndax dañuy dégg alquran nam waxe ca zahir te duñ xam tawil ga maanaam nañ ko war a jàppe ci biir dañ ko la xamee dal koy jàppe rek nam waxe ci bitti wala boog ñu topp li borom xam-xam yi yahuud ak nasaraan di wax rek ci seeni téere yi ñu daal di koy feesale seen téere tafsir yooyu yëpp dana di andi teg yonante yi fu suufe suufe foo xam ne yàlla ëppaleen na leen ko ba tey it am nañu gàtt xel ñoo xam ne dañu ne dañuy xeeñtu histoire te duñ xam la wér ak la wérut di nett li rek di wéy mën naa tax nga gis ci seeni wax ñu waxal ci yonante yi loo xam ne daal jomb na ci ku yàlla yónni wa fi nizaami cheikh yi nekk na ci wayu sëriñ ba dil mahaali kay boroomi kawe muhammadin te mooy muhammad naabigatil aglaali mi aji tépp ay bënni xam-xam am na yax yi bind muhammada ko defee ñu def ko malaayen sarif ndax way wi teg ci nag annaabigatil aglaali dal di taara annaabiga waxad ya jurru baraana bi dana ñoddee zahirul kitaabi saahiras téere ba lil kufri jëm ci ak weddi wal bidaa yi ak ay bidaa wala xitaabi ak yaraange ne am na ku ñu wax muhammad